suñuy jafe-jafe nag bari na suñuy jafe-jafe li ñu gën a jafele si jafe-jafe mooy suñu njàngu doom yi sooxe na suñu koñ yi suñu jigéen ñi dañuy xëy di liggéey fajar dañ leen di agressé fu ñu toll da ngay gis ku xëy dem liggéey da ngay mujj wàññeeku dañuy jël sa bagage yëpp jël sa dante jël sa xaalis ba da ngay mujj retourné boole kook lépp loo xamante ne bii ñu ngi koy liggéey fii ci suñu doole la ñuy liggéey à part loo xamante ne bii moom la ñu gaynde mii jox ñu di ci liggéey di ci wëlbati dem ak a ñëw lu ñu am fi rek ñoo ko am ak suñu bopp du ci mairie du ci kenn koo xamante ne bii autorité nga rek boo xam ne di nga ñëw fii wàcc ji da caaroy kaw rek defal ñu fi loo xamante ne bii ñun gis nañ suñu bopp amul fii lu ñu fi jox rek ak cause de Gaynde Badiane mi moom moo ñu ko fi jox ñuy dugal nag di génne di wëlbati di liggéey di def ci suñu kees di delloosiwaat di ci faj suñuy soxla. te yaay aujourd'hui fii Sénégal yaay yi saa yu ñuy yeewoo suba dañuy gis ni ñi ngi rey seeni doom ak seeni sët di leen violer ba pare di leen sàcc tous les jours ñu koy jooy te amuñu ku leen ko saafaral te loolu yëpp tële Macky Sall donc moo ko waral. jabar lañu parce que saa ñu yeewoo dañuy gis seen jëkkër yi amuñu liggéey dañuy gis seen jëkkër yi am ay problème pour dundal seen njaboot loolu tamit ñu koy naqarlu ñoom bu baax te mënuñu ci dara donc foofu aussi elle souffre ci incompétence bi nga xam ne Macky Sall moo leen ko teg. dañuy souffrir parce que ñoom ay sœur lañu te ñu ngi gis ni seen frères yi njàng mi yàqu na jàngatuñu et que espoir bi famille bi wekkoon ci seen frères yëpp yàqu na ndax politique de l'école ba nga xamante ni dara baaxu ci. donc en fait dañuy souffrir ñoom parce que ñoom ñoo yor koom-koomu Sénégal parce que ci la ñuy yëngu tous les jours te ñoom remarqué nañ ni Sénégal dañu jël koom-koom bi yëpp dénk ko waa bitim réew. bàyyi entreprise yi nga xamante ni ñoom ci lañ waroon yëngatu ba am tey koom-koom soo jëlee mairie yi nga xamante ni ñoo waroon xëy na gën a suqali jigéen ñi boo jëlee bu Djiddah Thiaroye Kaw ak bu département Pikine dara lu baax amu fa parce que liggéey ñu c'est des mairies yi nga xam ne seen doxalin yëpp dafa partisan maanaam seen i mbokk ak seen i xarit ak seen i am di jàmm la ñuy liggéeyal waaye liggéeyaluñu askan bi. ñun waa grand parti donc département de Pikine donc grand parti au niveau national aw bi ñu bëgg a aw askan bi mooy que ni ñu ne nañu xaar te muñ xaar ñu te xam ne bu ñu ñëwee xëy na lii yëpp dinañ ko soppi donc échéance bi ñëw mooy 2024 nañu jël donc vision président Malick Gakou jàppale ko donc fal ko ci bopp réew mi ñu mën a doxal programme am bi nga xamante ni nas na ko te programme boobu ñun gëm nañ ni mooy génne sénégalais yi ak sénégalaises yi ci ndóol.